ñu ngi sant yàlla bu baax te di ko gërëm ci xaala bu mën a joxe bu fekkee yiw la ñu sant mu dolli bu fekkee safaan la ñu sant ndax moo jig jaam bi te loolu mooy sansam bu koy tax mu mën a attan safaan boobu. yàlla mooy koo xam ne mooy faalun li ma yurid mooy def lu ko soob te du def mukk ñu naan laa yusalu amma yafaluhu hum yusalu comment yàlla du def mukk ñu naan comment wala lan moo tax wala ñi cay teg baat ndax mooy borom sañ-sañ bi. ku dul yàlla ku nekk ay luwaa tegoon ci sa kaw ak koo mën a doon waaye am nga limité buñ la limité moo xam ci sa bopp ak ñi nga dëkk ak ci lépp rek yàlla mooy koo xam ne moo tinkee ko ci lépp mooy faalu li ma yurid. yàlla moomu nga xam ne moo bindi mbindeef yi te bindi gi bindi mbindeef yi nekkut li ko war waaye dafa nekk lu dagan rek luñ ko mën a waxee bind leen a ñàkk bind moo yem ci moom. bind leen yokkut ko dara ñàkk leen di bind wàññut ko dara. yàlla moomu daal mooy faalu li ma yurid rek ci gàttal. di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne moom lañ ne royloo ku ko roy jub waaye ko roy keneen ku mooy ak moom doo mën a tegee mukk ci sirata mustaqim ndax wa ma ataakum rasul fa xuzuuh wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lum ñu digal njub la waaye lum ñu tere lu nekk loolu la ñu yàlla tere moo tax ku ko topp gi nga topp yonent rek mooy jëmmi topp yàlla waaye ku ko mooy gi nga ko mooy rek mooy jëmmi mooy yàlla. yonent boobu nga xam ne yàlla dafa wax ne kum gërëm man ngërmande yonent mooy sama ngërmande waaye kum gisee nenentum xamal ne loolu rek la yàlla gisee ak yow. yonent boobu nga xam ne yàlla daf ñu wax ne bu fekkee bëgg ngeen ma man yàlla topp leen yonent loolu mooy signifie ne bëgg ngeen yàlla kon ku bëgg yàlla la koy tegtal mooy da ngay topp yonent sallallahu alayhi wa sallam. yonent boobu nag moo ñu wax ne dee leen bëri di julli ci man rawatina yowmal jumaa waaye rawatina tum yowmal isnayni te mooy bisu lënd sallallahu alayhi wa sallam alayka salatullahi wa salaamu alayhi. yonent boobu moo ñu digal tum ne neen di saraxe. mbokk yi saraxe lu baax la. saraxe dana taxa nit ki du gaaw a faatu te yaakaar naa ku mu si ñun bëggutu gaaw a faatu kon boo bëggee gudd fan deel saraxe waaye saraxe sax dana tax nit ki am mujj gu rafet te dana oyofal dee. saraxe dana oyofal dee. lañ gën a bëgg mooy alal ju aaru nga xam ne daara du ci yàq saraxe da koy def amul lu ci ëpp doole moom. xuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. yàlla nee na yonentu waxal gaa yi ne leen neen di joxe ci seen alal lu tax tutahhirhum mooy joxe ci sa alal dana laabal alal ci moo tax benn nit yàlla ca maghrib dafa ànd ak taalibeem dugg ci marché bi ñu dox ba ci benn place taalibe bi muy waxaale gis sëriñ baa ngi tibb di def ci poos mu am kersa lool. bañ demee ba génn sëñ bi ne ko xam naa li ma def jaaxal na la mu ne ko maa ngi ñàkk kay di muusa ko bàyyi mu ne ko kii diiru lu muy liggéey yëpp mosu génne asaka te yàlla xamal ne bu mu doon génne place bi mu tàkk ma koy sauvé moo tax may génne lii àq yàlla la mu génne woon def ci poos ba mu génnee jox ko miskin yi. moo tax boo amee sa place bëgg mu aaru du lakk kenn du ca man dara kenn du ci sàcc dara te ku le tiriyaande delloo si ko del saraxe gannaaw ba nga joxee asaka. ku dul joxe asaka nag doo saraxe ndax lay priorité mooy asaka. waaw bu la yàlla nattoo ba mënoo joxe asaka xamal ne yow mënoo saraxe. bu la fekkee ne nag da ngay saraxe ngir sa alal ju dollee ko te doo joxe asaka yëga ne la ngay joxe haba an mansour la. xam nga nu niru yow mi jël ay tuur ndox di ko jàppoo est-ce que njàpp li dina wér noonu la mel. balaa ngay naafele balaa ngay maye da ngay fay say bor kon nit di jiital joxe asaka ba pare waaye lañ cay teg mooy ñuy saraxe. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saraxe
dana dàq balaa maanaam bu feebar naree wàcc wala musiba ak lu mën a doon ci xeeti musiba yi bala yàlla dimbalee ngay sarax man ngaa mucc ci balaa booy di wàcc gaa nag yàlla bu dogalee balaa foofu balaa di wàcc wante bu fekkee saraxekat nga degeree maanaam dangati daga balaa bi ak la cay musiba yëpp yàlla dala koy seggal bu daanoo ci kaw doo ko yëpp bu fekkee feebar la foofu feebar bi wàcc waaye bu fekkee doon nga def sarax dana la dindil dangat yi ba feebar bu wàccee yow 15 doo ko ci def ndax doo ci yëg dara kon nen di saraxe ngir yàlla wante nag nen mooy tindi ko bu ñuy saraxe di saraxe yi xew jël dara di wari la nii loolu jukkoy jaahiliya du ko jukkoy jullit gis nga saraxe boo koy def wala nga téye saraxe bi naa nga ne ngay wax li ngay wax lu la neex ba pare joxe jëmmi sarax bi la cay am solo ba mu lay musal di la défendral di la muccal di la jox la ngay bëgg dugul jëmmi sarax bi waaye cellateeg sarax gi ngay saraxe maanaam jëf gi nga koy jëf te yàlla rek a tax loolu mooy xikma bi waaye da ngay gis koo xam ne day yor lu xamal lu muy yore wëndeel bopp bi ba mu neex mu daal di ko joxe loolu du jukkoy jullit te loolu day niru ne jëmmi sarax bi ngay jaamu day niru ne jëmmi sarax bi moo lay défendre loolu te nag amul kenn ku mën a défendre dara ku dul yàlla ma asaabaka min musibatin fa min allah lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana amul ku mën a défendre nit daara ku dul yàlla amul ku ko mën a jox daara ku dul yàlla boobaa nag yàlla indi sarax mu nekk sabab boo ko defee te yàlla rek a tax ci sellteeg mbir moom nga def génne ci sa dara boobu joxe ci sellteeg mbir moomu ci la yàlla di musalee mbaa ci la lay joxale ci càkkute boobu kon ñu bàyyi xel bu baax ñooñu ñenn ñi di ko def jël dara wëndeel sa bopp ba mu neex la wala nga ne fanaanoo ko am na ñooñu dañ koy fanaanoo bu ñu xëyee joxe yooyu du dara du ñu koy jullit am na loolu dañ koy def du saraxe lekk ba desal génn taxaw naan taalibe boo gisul taalibe ca poubelle ba nga ko yóbbu loolu du saraxe loolu tuur la li ñu alquran digal mooy lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kenn ci yéen du def mbaax lu du ne dafa indi lim gën a bëgg boo bëggee saraxe ci sa añ booy tibb sa bool bi tibbal beneen bool ci tàng-tàng bi kooku mooy jëmmi sarax waaye lekk ba mu des maccaat mbaa ba mu jeex mbaa mu des sax amatoo foo ko def ci sa biir bi te bu fa desee dalay yàqal ndax mën naa xëyñal kër gi mu nekk mbalit nga génn naan taalibe kooku du saraxe ñuy bàyyiwaat ci xel bu baax waaye mbaax ak saraxe lañ doon wax ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saraxe dana saafara jàngoro saraxe dina saafara jàngoro waaye dana tax sax sa njaboot am lu leen dana baaxal sax njaboot teg leen ci siraatal mustaqim kon boo bëggee am njaboot del saraxe boo amee njaboot bëgg ñu tegu ci temps bi tegu ci yoonu siraatal mustaqim del sarax boo amee ay kayit yooyu lijjanti bëgg mu yomb del sarax boo amee place doxut nga bëgg mu dox del sarax waaye boo feebaree bëgg mu wér del sarax mag ñi daan nañ def koo xam ne ni dafa feebar mu nisir ci yàlla de yow yàlla bu fekkee sama feebar bii wér naa ci danaa génne appal 500 000 joxe ko ngir yàlla bu la yàlla maye ci barke loolu nga yéene ci sa xol tam mu sell tey dëgg ci yow yàlla mën na la cee saafara boobaa nag boo wéree loolu misir la ñeexal la faw da nga koy joxe mu nekk jaamu yàlla boo xam ne ci yaabu du foofu mbokk yi nen di bàyyi wante xel te yooyu yëpp yàlla da koy def ngir tutahhiruhum wa tuzakkihim biha gis nga am dafa sax ci xol bu fekkee yàlla dimbali na ba nga mën koo génne joxe kooku day nuru ne yow yàlla rek fi nga ko jox ndax ñu bëri si ñun dañoo bëgg googu nag ak ni alal saxee ci xol boo ko génnee joxe ko fexeel ba buy génn na doon lu sell na yàlla rek a tax waaye cellite googu mooy tax lan cay yóotu mbaa lan cay dàq mbaa lan cay musulu yàlla defal la ko ci barke sell googu te kooku day tegti la ne yàlla rek nga koy defal te yàlla mooy quddus mooy jëmmi sell wax naa ne da nga gis sax alquran nettali ni ñu ne nit ki dana dem ba nekk ci sukuraat yàlla tegal ko film bi nga xam ne moom la doon dawal ci àdduna nit ki bu nekkee ci sukuraat dañ koy tegal cassette bi nga xam ne ba mu nekkee liir wala ba mu mesuré ba ni muy tollee ci xaal boobu muy faatoo lépp lu mu doon def imma mu nekk lu baax
mbaa mu nekk safaan muy film boo xam ne moom rek moo koy gis te daara du ko ci rëcc lu baax lu mu gis mu bégloo ko waaye safaan bu mu gis mu naqari ko te du ci mën a delluwaat nit kooku da nga gis muy mébét ne lawlaa axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin yow yàlla yàllantu woon na nga may ma 3 secondes laa wax ma jël sama alal ci sama kër gi yëpp joxe ko ngir yàlla ngir lan ngir ma mën a mucc sa diggante sama diggante yow fa asaddaqa wa akun min as-salihin muy aaya bu am solo te li néew ci àjjuma moom la ñuy jullee ngir importance aaya boobu waaye ngir jaam bi mën a delloo xel ci yàlla ci diggante ma boromam waaye ngir mën a bàyyi xeltum digganteem ak moromam loolu ñi bàyyi ci xel ñun ñëpp yal na yàlla defal ñu dégg ak topp rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim اللهم ارفعنا الجهد والجوع والعريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكسب غيرك اللهم ارفعنا الجهد والجوع والعريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكسب غيرك اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم بحق القرآن إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham